sëñ Modou Mbacke si nañ ko may mu yegg si waaw mën na ñëw waaw sëñ Moustapha Gaffala na ñëw nañu may kilifa yi nag nañu may kilifa ñëwoon Cheikh Ibrahima Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala Cheikh Abdoul Aziz yegg si na ak i rakkam ànd ak ngañ buub ak bokk yëpp ak Cheikh yi ku ne xam na Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala sëriñ ci kër Cheikh Ibrahima ñoom it ñëw nañu ak njaboot Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala kenn defu waaw ñu may kilifa yi nag ñu nuyoo ñu continuer nuyoo yi bismillah ca suba ak léegi kilifa bu fi ñëw sëñ Cheikh nee na ma yóbbu ko sëñ Fallu waaw ay ca bismillah nañu nuyoo waaw nañu may nit ñi ñu yegg nuyoo nañu may nit ñi ñu yegg nuyoo jërëjëf ñu xam ne ni Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Sam Ndour ak njabootu Serigne Sam yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw Mbacké ñu ngi toog ku ne xam na Serigne Fallou ni mu demee ak seen daan moo tax njabootu Serigne Dame Atta ñu di leen leeral ak Serigne Fallou ñuy toog di Cheikh Ibrahima ñu njabootu Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Sam Ndour ñëpp ñëw na démb ak léegi ñu nga bokkal Serigne Touba ñëpp ñëw nañu fi koo bokkal Serigne bi rek ci njaboot gi ñëw na fi fekk si la waaye ku ñëw nga ne ca biir saal ba sa taw bu baax bi dara naa wax dara mun ma yóbbu ko mu dem sa seen bënd na ñëpp ziar seen bënd moo tax ñu di la leeral njabootu sëñ Alaaji Mbakkeem sëñ Sam Ndour kenn defu ñoom ñëpp ñëw nañu ndax xam ne li ñu bokk ak sëñ Ndaam su ko defee nag. sëñ bi ñëw na fi démb yàlla ko Cheikh Moustapha maamam fay sëñ bi ñëw na fi démb léegi nag kon dañu déglu rek kaddu gi sëriñ Cheikh ne genn kaddoo fi am sëñ Fallou koy wax ne bu mu pee ñu indi añ bi bu mu pee nag ñu yeewi mbooloo mi kon ñun ñëpp ñu àndandoo déglu. ñu jox sëñ Moustapha Diattara ay bu sëñ Ndao ma si génn ci màggal gi ñëpp génn kenn du nekk kàddoom dana ana sëriñ Moustapha mu ni maa ngi nii mun na Ablaye joxoon na ko rajo Mbacke ñun ñëpp yow la ñu déglu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbooloo mi di leen jaar sëriñ bi di ko jaar mbooloo mi di tàmbalee ñaan bi sëriñ Mamadou Moustapha mi jëwriñu sëriñ Fall di ko jaar jaar moo xam ne day ànd ak itam nga ànd ci yéen ñaan sama borom bàyyi ko mu yàgg suñu kanam lool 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 jërëjëf sa am Fall waaye sëriñ Moustapha nag ak kër gi dafa jiitu ci laaj bii mu toog Cheikh Mamadou Bassir day daal nii
ñoo bokk benn maam léegi suñu benn maam ñoo ko bokk moo xam ne wàllu li ko def di wax am na lu doon moom daa ngi doon def ci tubaab bu ñëwee day loolu